bismillah cay mbas mi la Soleil yéene kaay ne lu tolloo juróom-benn doomu aadama dee ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ci benn fan waaw fanweer ci ay doomu aadama ña nga Sowétas 24 heures yéene kaay ne dama ne la juróom-benn doomu aadama yu dee ci benn bëccëg day gëjoon na fi fukki fan ak juróom ci weeru juin ñëwaat na ñaar fukki fan ak benn day ci weer wi dikkaat na ni ko kon démb day juróom-benn ñoo faatooti allahu akbar sur sa ane daara Jolof ga ca bomb la ñu toog de maa la ko parce que am na ci fanweer ak benn yoo xam ne ci benn fan corona waaw fukk ak benn yoo xam ne day communautaire la dama ne la district sanitaire baa nga ne le salle d'isolement day amuñu ko maanaam ku jàngoro ji daal ñu ber la foofee waaw Le Quotidien yéene kaa ne xeex ak Covid joojee waaw garab gi ñuy wax day lu tolloo fukk daanaka wala lu ko ëpp ci ay candidat jàpp nañ leen na ñooy liggéey ba waaw président Macky Sall nag nee na suñuy frontière nañ leen ci bàyyi xel dëggantaan Vox Populi ne am na ci benn xayma boo xam ne day bureau de prospective économique moo ko def waaw sénégalais téeméer boo jël juróom fukk ak juróom-ñaar yëpp nee nañu duñu faju de d'accord duñu benn yoon kon ñu pikiir leen Alassane Ouattara nekkoon nag pharmacien ci évidence Sénégal waaw nee na première vague deuxième vague troisième vague dara amu ci faju ji rek docteur Pape Moussa Thior ci réew mi quotidien ne looloy dëgg dama ne la vague mosu fee am laa la wax te nag naan dañuy décréter ay l'état d'urgence ak yooyee loolee waruñu koo def les écoles yéene kaa ne en tout cas artistes yi day waaw daal dinañuy yuuxu démb seen yaakaar gu tas xam ne la ñu bëgg daal mooy salle de spectacle yëpp ñu daal di koy ubbi daar enquête yéene kaa ne même bu dee sax tere woon nañ leen toogaanu ñoxtu boobee Antoine Diome waaw jàpp leen ne artistes yi day wane nañ seen bopp démb de muy rappeurs yi muy waykat yi muy fecckat yi muy manager artistes yooyee ba ci ñi nga xam ne ñoo moom boîte yi waaw dañoo wañ loxol gouvernement bi la ba nguur gi dellu ginnaaw laast lenn kay mooy cat li de mooy la fa Youssou Ndour nekkul woon ak Wally Seck ak Pape Diouf ak Viviane waaye Youssou Ndour day ci enquête yéene kaay nee na président dana leen tontu fi ak ñaari fan tontu lu neex tribune yéene kaay ne de nguur gi kay versé na leen de jox nañ leen xaalis de ñoom acteurs culturels yi maa la ko wax bu ñu sukkandikoo ci njiital super étoile di Youssou maa jigéen Ndour Le Soleil yéene kaay ne Noël bi day chrétien yi danañu ko màggal de alhamdulilah juddug yenentu yàlla Isa dama ne la danañu ko màggal lii quotidien ne xel mu sell mi day faxas na corona ba fële tribune yéene kaay ne màggalug Noël googe waaw Macky Sall day d'accord na ca par force waaye Macky Sall yamu ca de parce que da génnee na yet wa garawaas ngir si internet yi nga xam ni kon ay tojaange na ñuy def ni la Macky nee na dak critique yéene kaay ne dama ne la Macky kay démb waaw ca conseil des ministres ba day ca la joxe ndigal nee na nañ leen nettoyer kon secteur boobee looloy dëgg Dakar Times projet de loi bi nga xam ne ne dafay soppi la loi numéro 69 waaw nga xam ne ci wàllum état d'urgence ak état de siège lay wax mais pourtant loolee gisuñ ci benn lëndëm de mais nag lan moo tax ba président Macky Sall kon di nëbb projet boobee mbaadu dafa am kon ay galgal yu mu cay def ngir xañ ñu suñu wàllum liberté yu ni mel looloo jaaxal ñëpp Alioune day ci Sud Quotidien waaw ma ngay yëglu de ma ngay alerté de ci loi boobee ñu nar a soppi l'Observateur ne en tout cas ville yi nga xam ne day dañu ko fee bëgg a jëlee te Omar Gueye waxoon ko waaw projet boobee corona bi ci boppam kon moo ko bloqué waaye opposition bi tam nee nañ du ci dal tey te du ci dal ëllëg kenn du fi jëlee Dakar laa la wax ak Guédiawaye ak Rufisque ak Pikine ak Thiès waaw waaye nguur gi de tey la ñu gën a taxaw ngir supprimer kon ville yooyu waaw lii quotidien ne en tout cas Khalifa Sall day ci lëkkaloo defar coalition ak société civile bi la ci la xaaf nekk de maa la ko wax les ko yéene kaa ne ndaje mi nga xam ne Khalifa Sall def na ko démb day moo waa coalition multi li doy na ñoom kii Mari Sagna waaw Khalifa Sall ñiy dugg ci gouvernement bi day d'accord du ca de Khalifa Sall day sim na ko lool parce que Khalifa Sall nee na ci démocratie boo xam ne kon dañoo respecté waaw waaye ñii jiite nañ doxal mais ñii opposé wu tamit dëkk day am opposition nañ opposé wu waaw le temps mooy yéene kaa ne Khalifa Sall day waaw daal dinay sàkku na ci waa doy na ñoom kii Mari Sagna ngir ñu ñëw na fekk si ko kon ci coalition bi la xaaf ci Vox Populi nee na li ñu bëgg daal mooy taxawal am kuréel goo xam ni toutes les forces ñoo fay ne ngir yéenu nag yaakaaru askan wi la yéene kaa gi ne Khalifa Sall ngi taxaw de mi ngi positionné wu de ngir 2024 waaw Ibrahima Hamidou Deme ci la yéene kaay nekkoon fi juge nee na dugg bi nga xam ne ñoom Omar Sarr ak ñoom Idriss Seck mi ne dañ koo dugg ci Macky waaw mais pourtant lu baax la ci démocratie bi Thierno Alassane Sall day ci tribune yéene kaay yekk na lu mel ni xamee Idrissa Seck mi lé mar d' Italie parce que Thierno Alassane Sall nee na Idrissa Seck day Sénégal bu amoon ñaar ñu mel ni moom aduna tukki catastrophe la mar d' Italie les ko yéene kaay ne moom Idrissa Seck day Cheikh Tidiane Mbaye di rek ko Abdoul Mbaye bi nga xam ne moom la jëloon conseil spécial waaw Cheikh Tidiane Mbaye day nee na Idrissa sant naa la gërëm naa la xool naa ba xool daal waaye daal jëlaatal sa fromage waaye génnaat na ca Idi Ahmed Khalifa Niass day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga Sénégal réewum scandale musiba mbaa ba kumba ay tojaange waaye réewum ger la di wàllu corruption mar d' Italie Ahmed Khalifa Niass ne gis nga boo sàggane waaw ci ay élection présidentielle anticipée
2022 la ñu jëm waaw 24 heures yéene kaa ne xanaa xamoo leen ne Aminata Touré day yoraat na beneen bagage ci Macky Sall mooy déclaration de patrimoine Macky xam nga Aminata Touré moo nekkoon ministre de la justice bu njëkk ba waaw déclaration de patrimoine Macky Sall day Aminata Touré moo ko yore woon ñu ne 8 milliards te ndeke de Aminata Touré kat moo wàññi woon xaalis bu Macky Sall bi noonu de ba muy 8 milliards mais original bi la Mimi Touré yor allahu akbar waaye ñoom APR tamit tooguñu de déedéet El Hadji Abdoulaye Dia responsable APR kon ca Bambey ga ci Direct News waaw nee na man day maa ngi félicité Idrissa Seck mi la day woon ak yeneen leader yu nekk ca opposition mu ñu fekk Macky Sall waay Samba El Hadji Dieng waaw parce que président Macky Sall nag mooy orienté bu sol bi su ne day nekk candidat 2024 day ñin ña nga jawe tam waay Samba El Hadji yow it kay évidence yéene kaay ne Habib Niang bu Thiès day waaw ak waa mouvement nee nañ troisième mandat ñoom tam lañ bëggal Macky Sall mi lé déet waay Habib Niang ak ñoom àndal ne kay tamit box foofu ne série télévisée yi day ñu ngi yàq ko nay de flashka yi mi ngi def ay musiba ci lycée ak collège yi laa la wax loolu tamit dëgg la flashka yi day école yi kay fi mu nekk ni lé sérieux OF ar d'Italie créé ay compte Instagram ngir yàq rek ak di partager ay vidéo ak ay images yoo xam ni élèves yi mar d'Italie moo tax ministre éducation nationale day génnee na yàppa de ngir yëkkati ay daan lal ko ci ndodd ñuy def loolee réew mi quotidien ne avenue Charles de Gaulle ca Ndar bi nga xam ne dañ koo bëgg a tuddee président Macky Sall day Mary Teuw Niane waaw ngaañ na Mansour Faye de parce que Mary Teuw nee na les petits gens mën nañoo am ay xalaat yu rëy waaye les gens petits ay petites idées rek la ñuy am yow ci 2020 bi lée nan nga mën a jëlee ab jamono wala place wala rue wala bâtiment wala école wala université naan da nga koy tuddee ab président de la république boo xam ne waatagul président buy liggéey daal lañ ko mën a jàppale mooy gungee ko ci li muy yëngu di askan wi la su demee nag ba wàcc ci nguur gi foofu nag la nat bi di safe te fa la nat bi di baaxee fa la ngëm-ngëm gi di yokkoo fa la gis-gis ki tam di gën a leer bu la neexee tagg bu la neexee yëkkati ci kaw bu la neexee sargal bu la neexee dara jëlee ay banqaas su réewam say ma tuddee la ko par force fii rek la am Macky Sall de ak lu ko mënti tuddee laa la wax ak lu xew ma rëy ka ko tuddee kañ ko tuddee ñañ ko tuddee ñëpp nañ xam ne ñun suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Pasteur Office gën ci salaamaaleykum Covid-19 daal dinay def ay victimes ba ci haut niveau ndax secrétaire général au ministre de l'économie et des finances Pierre Ndiaye daal dinay décédé ci li ñu jot ci ay xibaar ndax Covid-19 ci contexte boobee la ñuy des ak ñetteelu édition conférence de presse bu gouvernement bi jàkkaarloo taskatu xibaar yi nga xam ni tey jii 10 heures lay doon porte-parole gouvernement bi ak ministre des finances ak budget daañu fa bokk ministre du plan itam dana ca bokk yor wàllu coopération itam daañu tontu ci question wu taskatu xibaar yi tënku ci matuwaay yoo xam ni jël nañu ko lu mooy loolee itam daañu dellu soit ci rapport bu ARMP nga xamante ni bi des na ko leeral itam lu jëm ci relance économique ci cadre PAP 2000 wala PAP 2A muy seen appellation yooyu ñuy def seen xeetu woowin ngir kat nee na ñu bëgg a talaat koom-koom gi Guet Ndar benn xale la benn bisu Tata daal di mbëkk accident boobee nag merloo na lool askan wa ba tax ñu génnoon bëgg a linger chauffeur ko doon dawal oto ba waaye mujj gi finalement mujj naa daw ba daal di sauver boppam waaye li nga xam ni mooy kàddu yi askan wa mer nañu lool ba léegi si nag seen mer wàccegul en tout cas ñu ngi woote ngir kat ñu discipliné ci anam gi ñuy dawale am na yeneen ñaari camion yoo xamante ni bi xëy na itam yàq nañu leen ginnaaw bi nga xamante ni bi ndaw ñi ñoo leen yàq ginnaaw bi ñu gisee boobu le accident nga xam ni metti na loolu li ma ta fàttali di xale boobee di xale bu góor nga xam ne bis bi rey na ko ab néewam ma nga ñu denc ci jamono ji ci hôpital régional bu Saint-Louis dinañ ci dellu soit ak Babacar Niang immigration clandestine ak ñi ci faatu bari lool rescapé yi itam ñu ngi continuer di nettali jamono ji ñi nga xam ni ñoo faatu woon ci accident bi ñu seqoon ak waa marine nationale boobaak léegi war naa toll ci ñaari weer ñu ngi réclamer toujours justice bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Niang dëkk fële ca Saint-Louis nee na yëf yi daa war a leer ndax biir na leen ni bateau bu marine bi moo defuk tayeef aw ci seen kaw fekk juróom-ñett fukk nekkoon ca gaal ga te ña ca faatu bari nañu lool daanaka ñaar fukk ak juróom-ñeent dañoo faatu ca boobule accident ba tax ñu interpeller kilifa yi ngir leeraange am
Mamadou Niang bokk ca rescapé ya ñu teewlu ko Younoussa Baldé. dama yaakaar ni Sénégal moment yi ñaari bakkan xëy na dafa am ndaxte mënuma comprendre fu ñu toll naan corona din bëgg rey takk leen masque yi dafay reyaat dafay nangam ay ñaati junni doomu aadama dee si géej gi ak dee yu métti marine Sénégal bi rey leen mujjul fenn ñun bëgg nañu xam fu dëgg féete dañu bëgg marine Sénégal ba mu xam te ne moo tay rey ay ndawam dama bëgg ñu wax si buñ ko falfalaa noonu bàyyi ko ndaxte buñ ko bàyyee nii ëllëg leneen mooy ñëwaat ndaxte Macky Sall waxu si bëgg nañu daal justice na wax lu leer ñun enquête ñëpp suñu procès verbal da wax ji benn la bateau bi moo ko tay da ko tenté ñetti yoon rey ñu bu loon espagnol yi fa ne gardien civil boobu ñun ñëpp dañuy dee ndax ñoom ñoo mujj sauvé 30 minutes ñu def marche arrière sànni ñu fële. muy kàddu yi bàyyeeko ci Mamadou Niang mi demande justice ci bateau marine bi jaar ci seen gaal ñu doon def immigration clandestine juróom-ñett fukk ya nekkoon ca bateau ba fanweer ak juróom-ñeent ñoo mucc kon yéen fukk ak benn dañoo faatu ca boobule accident. ñaari ndaw yoo xam ne dañoo réeroon ba yàgg ñu gis leen ñu daal di faatu ñu rey leen ca àll ba seen néew commencé yàqu loolee ngi am ca fi nga xam ne moo di Boutiba Camara Kounda ca diwaanu Casamance. kii nga xam ni mooy Ndeye Marie Thiam Diédhiou jiite kuréel gi woote jàmm ca diwaanu Casamance tey jigéen nekk ca ni coup bu metti la ci kaw jéegoy jàmm yu ñu entamé woon foofee ci diwaanu Casamance waaye teewul mu ngi continuer ba léegi tàllal loxo askan wa ñëpp wuy si ci woote li sabab jàmm am foofee ci diwaanu Casamance Ndeye Marie Thiam Diédhiou ñu déglu ko Abdourahmane Diallo. lii nag ñu ngi koy naxarlu waaye ci mbir mi la bokk. processus de paix boo gis tey da ngay mel ni yaa ngi avancé di dem ci kanam nga yaakaar ne léegi yëpp fi jeex nga jékki-jékki mu am loo xam ne mu métti loolu mu ñëw dal sa kaw. donc ñun loolu moo tax saa ñuy waxtaan dañu ne accalmie bi ñuy dund mii dañ cee war a góorgóorlu état du Sénégal ak mouvement des forces démocratiques ñu signé ci ay accord de paix. comme ça population yi ñu am jàmm parce que nit ki tamit su ñibbee goxam te du mun a jënd te muy ragal jënd te xamul ki lan la ne loolu aussi day doon ay perturbation ay traumatisme yi ngay créer nit ki moo tax ñu ngi ciy ñaax bu baax a baax état du Sénégal ak mouvement des forces démocratiques nañ ci taxaw ñu gaaw ci processus de paix bi ñu signé accord de cessez-le-feu vraiment ñu teg gànnaay yi ñu weer gànnaay yi et puis nit ñi mun a nekk ki jàmm ki seen i kër. Casamance la ñuy des ak artistes ak acteurs culturels yi ni gouvernement bi mesure bi mu jël discrimination la dëggantaan dafa mel ni kumba am ndey kumba amul ndey ci li ñu leen aaye lépp luy activité culturelle ci njeexeetalu at bi nga xam ni seen gagne-pain ci la laxasu loolu mooy li tax ñu def benn conférence de presse démb fële ci diwaanu Casamance ngir dénoncer boobu le matuwaay nga xam ni gouvernement bee ko jël Djibril Goudiaby moo yor kàddu artistes yi ñu déglu ko. waaw ñun kay lii daal vraiment dañu jàpp ni c'est une mesure discriminatoire parce que quand même ñëpp commencé nañu liggéey béykat yi liggéey nañu béy nañu boo demee ci église yi nit ñi ñu ngi julli boo demee ci mosquée yi ñu ngi ñaan et ainsi de suite donc ñun en tant que artistes yi marché yi tey boo demee ci marché yi boo demee duggee ci car yi ci leneen fépp vraiment da ngay gis ni ki nit ñi reprendre nañu seen activité et des fois waaw dañu sacrifier loolu kay dañ koy wax dañu sacrifier étant donné que toog nañu presque juróom benn weer te liggéeyuñu état bi génnee xaalis pour distribuer ko nit ñi malheureusement ci région yi te foofu dama koy wax ba ci kaw ci région yi ñu bëri luñ ci am ñeneen ñi ay 30 000 francs nga toog 6 mois yow nga xamante ne tu as l'habitude de gagner peut-être 200 300 400 voire même plus ñu proposer les 30 000 francs wala fam zéro franc ensuite au-delà de ça encore une fois ñu génnaat beneen mesure ñu ne la finalement li nga toog noonu doyul léegi il faut nga toogaat encore xaw ma ba kan lu ñuy xaat ci nguur bi mooy concertation bu ñu jël ay mesures gis nga booy jël mesure bul toog ci sa bureau nga jël mesure bi du bureau la yem du ci bureau la yem. ci wàllu xibaar la ñuy des ak coalition des acteurs de la musique démb donte woon ay nañu leen toogaanu ñaxtu teewul def nañu toogaanu ñaxtu ci fi nga xam ne moo di obélisque nekk ci Dakar la ñuy dénoncer mooy matuwaay bi nga xam ne jël nañu ko ci ñu bañ a def benn activité ñoom ñooñu ay responsable lañ ba tax na jàpp nañu ni dañ leen bëgg sacrifier ci anam gu jaaduwul la ñu leen defal ci proposition ci wàllu ndimbal du ndimbal la ñu soxla mooy ñu bàyyi leen ñu liggéey. Fatou Abdou Ndiaye moo ñu toppaloon boobu la xibaar dinañ ci dellu soit ci yeneen i xibaar ngir dégtal leen ko. ministre bi yor lu jëm ci wàllu culture ak communication daal dinay recevoir ñaari groupe acteurs culturels yoo xam ni waa AIM muy association des acteurs des industries musicales ak waa CAM muy coalition des acteurs de la musique. dina daje ak ñoom tey ji ngir xëy na répondre ci seen ay préoccupations muy la leen yitteel ak seen ay kàddu yi jàmbat bokk na ci muy la ñu yëkkati woon ci bi ñuy jàkkaarloog taskatu xibaar yi lu mooy loolu itam plan de relance secteur culturel boobu daañu ko waxtaane statut artiste bi itam daañu ko waxtaane
dana nekk occasion ci ministre bi yor lu jëm ci wàllu culture ak communication mu annoncé wàlle itam ay mesures yoo xam ne jël nañu ko ngir accompagner ñi nga xam ne artistes yi sukkandiku ci yéene njiitu réew mi xëy na ngir indi ak oyofte ci seen dal lu mooy loolee itam dana daje boobee dana am ci fi nga xam ni mooy locaux yu bees yu ministère de la culture nekk ci wetu centre culturel Blaise Senghor. conseil municipal bu Wakam nga xamante ni bi seen premier adjoint au maire ba ak yenn ci ay conseils municipaux daal di dañuy buudee li nga xam ni mooy ndaje bi ñu doon amal lañuy jàpp rek mooy bëgg ñoo voter budget bi nga xam ni dañuy jàpp ni gestion ba déjà baaxul mais gestion maire ba joxewul benn résultat bu am solo daanaka ay jalgate rek lañ ca nemmeeku ba tax na moom Fatou Niang nekk premier adjoint au maire foofee ca Wakam jàpp ni bari na lool ay jalgati yoo xam ni am na ci gestion mairie bu Wakam Fatou Lay Mbaye dina ci dellu saat ak ñun ci suñu yeneen i xibaar ouf de soulagement muy nokkiwaat te sant yàlla bu ñu sukkandikoo ci li dal ci population yi nga xam ñoo nekk fële ci diwaanu Yoff ndax ginnaaw bi ñu dalloo autopont boobee nga xam ne tabax nañu ko nga xam ni laataa muy noppi askanu Yoff ak ñiy dawal wata di fa jaar amul souffrance bu ñu jànkalanteelul démb nag lañu ko ubbi ci teewaayu Baye Mante Mboup. gannaaw ba ñu ubbilee circulation bi autopont yu cité Kër Góor gi niki noonu Saint-Lazare tey jëlee nag kii di ministre bu ñu dénk wàllum infrastructure transport terrestre ak désenclavement ubbi na autopont bu Yoff bi la nag infrastructure ñu taxawal ko ci ñaari voies toll ci 405 mètres dina gën a yombal askan wi dem beeg dikk bi. mois yee passé autopont bu nekk Saint-Lazare dégg nga gis ngeen mettre nañ ko en route. Diamniadio dana mën a permettre maanaam ñu changer fil yi TER bi dana pare fii léegi 2021 donc loolu dana continuer. incha allah rabi pour que nit ñi am yokkute seen nekkin surtout ci wàllum amélioration ba effectivement donc de la mobilité urbaine. li mel sax feeñ na gannaaw ba ñu ubbee bile autopont. affaire yi gën nañu yombal léegi yoon bi gënoon na metti nag mais comme que léegi tijji nañ ko xam naa dañu sant yàlla parce que na tax léegi dem beeg dikk bi dina gën a oyof quoi. ministre bu ñu dénk wàllum infrastructure transport terrestre ak wàllum désenclavement di xam ne nag nguur gi dina def kéem kàttanam ngir nag jël matuwaay yu war yëpp ngir nag gën a mën a entretenir yi la yoon. Baye Mante Mboup maa ngi lay jaajëfal ba tey ci wàllu xibaar ñu wax ci grève transporteurs yi nga xam ne décrété nañu ko ngir xeex sonal gi leen police yi sonal ci laaj seen ay pièces ak yu mel ni kompolo bu ñu jëlee seen ay pièces balaa ñu ko jëlee ñëw fekk ñu saboo seen wata xeet yu mel noonu ak yeneen ci ay jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteele li tax ñu fas yéene amal grève ngir lompoñal dem ba dikk bi ci poids lourd yi waaye keneen koo xam ni syndicaliste la moom itam àndul ca grève boobee naneen la gisee bëgg wut aw tur rek wala énervé kilifa yi yeggul ci di def grève Mansour Ndir la ko gënaloon mooy ñu amal dialogue muy waxtaan kàddu yi ma ko yëkkati ci diwaanu Saloum ñu fekk fa Aliou Badara Kane. El Hadji Mansour Ndir moom mooy secrétaire général bu syndicat des routiers du Sénégal àndut ci grève bi transporteurs yi décrété. geraw bi jaru ko ndax munoo geraw ba jëlee fi police munoo geraw ba jëlee fi gendarmerie munoo geraw ba jëlee fi douane boo geraw da nga tardé Sénégal doo am dara te loolu ñoom yàqal loon dara chauffeur yi dawal la yàqal ñooy am problème ñun amuñu benn problème ku ne xam nañ tracasserie yi métti na chauffeur yi sonn nañu alkaati ak gendarme yi am yërmande ci chauffeur yi loolu moom lay demandé mais nag am maa jël suñu responsable dem di xeex ak ñoom ànduma ci. gis na ne am na neneen ni ñu mën a doxalee ngir saafara seen naqar. chauffeur yi nañu comprendre ne alkaati duñ seeni noonu gendarme yi duñ seeni noonu gendarme yi comprendre ne ñoom itam dañoo am ay mbokki chauffeur am nijaayi chauffeur am jarbaati chauffeur xam ne noo bokk réew mi ñu am yërmande ci noonu mais nag kii déclaré na dañuy garaaw ak ñoom xeex ak ñoom xeex ak gendarmerie xeex ak douane xeex ak police ak a métti ci noonu bu ñu paree parce que code douane ñun attanu ko donc tolérance yi nekk suñuy diggante war nañ koy rafetal ba du ñaawoo kenn dinu dégg. waaye nag moom mu ngi woo autorité yi ñu xool pexe gu sax wi nga xamante ne wi dana tax ba tracasserie routière yi la jóge ci tali bi Aliou Kane Kaolack Zik FM. Aliou Kane maa ngi lay jaajëfal fan yi yëpp yéen a ngi dégg ab teenu gaz bu tàkk fële ci diwaanu Ngadiaga nekk ci commune bu Notto Gouye Diama gaz boobee nga xam ni benn usine bu tudd Forteza moo ko doon exploité tàkk-tàkk boobee nag def na tiitaange ci askan wa ba tax ñuy sàkku ñu mën leen a ber ndax ëllëg ki si biir xamuñu lan mooy xew ci boobu la diiwaan responsable nag ñu ngi dalal ay xel te naan maîtriser nañu tàkk-tàkk yooyule
Abdoul Aziz Sow. li ngay gën a sori di seen lakk mi tàkk-tàkk ya kawe lool ba mu tàkkee samedi matin ba tey ñoo ngi continuer di dund ak moom. tàkk-tàkk yi di jolli donte peeg nañu ko buñ sukkandikoo ci technicien yi ngir ñu fay ko diir bi mën a yegg ba fukki fan ak juróom waaye ay matukaay ñu ngi ko ciy jël ngir fay lile buñ sukkandikoo ci directeur de production bu Forteza. ñoo ngi si préliminaire yi ñaan nañu yàlla may ñu ndam fu mu nekk ni problème bi amatul benn danger. fay ko dafa laaj ab xarañteef ak it ñu tàggat la ci ki lee xelam màcc ci lu ni mel moo ko xamle. lakk teen bi du gaz mus fee am. lakk-lakk yi ay équipe spécialisée ñoo koy fay. Amadou Kanar Diop di wax ni ñu koy fayee. sotti ci ban wala ciment wala suuf. bu ñu amoon ci génie civil yi. bras élevateur sapeur yi mën nañ jël seen lance-canaux di ko arrosé en permanence. ay mètres yu ndaw ñoo dox diggante bi lépp jëyee ak kër yi. même pas 30 mètres moo kër yi yéen a ko gisal seen bopp. fukki teen ak benn ñu bëtt leen ci gox gile ñenn ñi ne fukk ak ñett ñeneen ne fukk ak ñeent askan wi ne ci danger la ñuy dund meeru Notto Gouye Diama di sàkku ngir ñu jëlee leen fa yóbbu leen beneen i bërëb. village de Kéri te jël ak pël te Ngajaga. ndaw dëkk yooyee ne amul lenn lu ñu gis mu dim njëriñ usine bi du ko dugal ci seenu gox. dañoo war a di jël ci ñi dëkk ci dëkk bi wala ñi dëkk ci commune bi usine bi waroon ñoo jàppale ci tabaxal ñu centre de santé tabaxal ñu lycée. waa Forteza weddi lu ni mel. dëkk bi nekk fii nga xamante ne mooy Ngajaga am na ñoo xamante ne fii lañ jógee au début ay gardien lañu mais au fur et à mesure ñu leen di former ñu ngi am ak ñoo xamante ne ay opérateur lañu. mu di beneen mbir kon bu dox diggante entreprise bi ak askan wi ci jamono jooju xeex bi ngir ñu fay lakk-lakk bile mu ngi wéy ba tey fii ci Ngajaga. Abdoulaye Sow maa ngi lay jaajëfal fukki simili ak juróom-ñaar moo toftalu ci juróom-ñetti waxtu ñu xuus ci xibaar yi. Voici Trafic News. alors Baye Allé nag xibaaru dem beeg dikk bi. Voilà, merci beaucoup. Là, c'est d'adna progresser en passant au niveau de Mariama Niass. Foofu il faut retenir que beaucoup de complications xat na lool ba jéggi da pour ñi nga xam ne nag ñoo bay ko du côté Cambérène wala sax ngeen bay ko sur le péage vers donc l'échangeur bu Yaraax foofu la yëpp yéex na lool bu dee nag rond-point sortie de Maraîchers si moom c'est nickel amul benn jafe-jafe n'importe quel sens su mën ngeen di progresser tranquille sauf ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a progresser vers la Mouasri Kapa jaare ko nag service technique foofu la aussi yéex na bu dee aussi da ngeen bëgg a progresser vers fi nga xam ne moo nekk cité des eaux foofu la aussi tey taxu ko métti naam sax di ngeen xaar ci préfet bu cité des eaux pour ñi nga xam ne nii ñoo bay ko du côté de front de terre foofu la aussi di ngeen xaar naam sax xaar bi du yàgg sax ngeen daal di wéy seen circulation élage. Actu Sport. Sport ñu ciy ànd ak Baye Mante Mboub salaamaaleykum. aleykum salaam El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. alors Jaraaf moom li dal Tëngéej football club dalu ko de ndax Tëngéej football club dafa niil mais moom daa perdre. waaw démb nag dafa daanoo ci kanamu équipe bii di San Pedro benn bal ci dara foofu ci stade Lat Dior bu Thiès daanaka nag mu nekk opération boo xam ne baaxul dara ci Jaraaf bu Ndakaaru gannaaw moom a dalalee nag boobule club fii ci Sénégal ñu ànd ci ak kii di Soxna Fall. option bu baax la San Pedro def bu Côte d'Ivoire club ivoirien bi ñëw daal di daan Jaraaf de Dakar benn ci dara nekkul naam ndam lu yaatu torop waaye lu ni mel tax na ñoom ñu nekk en sécurité laata ñuy amal match retour bi ci loolee ñu mën a jàpp ni compétition bi bu ci nekk day compter booy calculer représentant Sénégal bi ci coupe CAF dafa rek dugg ak tey ci match bi bàyyi espace bu bari ci adversaire bi moo tax moom mu jël loolu def ci ay combinaison yu baax loolee sax moo indi ouverture score bi laata rek ñuy dem ci mi-temps bi ñu noppaloo ba dikkaat Jaraaf indi na ay coppite fexe woon ne beneen xar kanam waaye ci kanamam mi ngi amoon équipe bu San Pedro bi nga xam ne dafa rek taxawoon moom itam ngir répondre ci tentative yi Jaraaf indi yépp looloo tax Jaraaf daal di ñàkk lu ni mel mu jot nag ñu jubbantiwaat laata rek ñuy dem ci match retour bi ñu am yaakaar ñu dem foofee ngir mën fa jëli li di qualification bi ci terre ivoirienne. man sama bos 35 000 maa ngi lay jaajëfal Soxna Fall Baye Mante ñu xuus ci ba tey ci wàll boobee la ñuy wax ak Coupe CAF Jaraaf bu Dakar alors dina jàkkaarloo San Pedro waaye Malick Daaf moom lu mu ci wax. waaw Malick Daaf nag démb moom ba jogante bi jeexee nag dafa am mberteel ci taxawaayu nag équipe bu Jaraaf bu Dakar mu mel ne nag équipe bu ma gisoon ci digganteem ak San Pedro wute nag ni ki démb équipe bu taxaw ak
ñi di waa San Pedro ak ñi di waa Kano bu Pilars ñu teewlu kii di Malick Daf ak Soxna Fall. li ma gën a metti man personnellement comme entraîneur ci match bi rek mooy jàngat bu ma ci am dañu joué ñaari mi-temps bu njëkk bi moom neexul ci xol mënu ma ko sax wax parce que ni ma gisee sama joueur yi ak ni ma leen gisee contre Kano Piar dafa mel ni yàlla ak yàlla dafa mel ni beneen équipe laa indi ñu ñëw di jouer équipe bi dafa manqué d'envie équipe bi manqué na rigueur équipe bi dafa léger équipe bi amul course amul dara ba pare équipe bi dafa coupé en 2 en 3 dañu bàyyi adversaire bi mu jël confiance suñu terrain te loolu amul fekk ci football man loolu rek moo ma met mais en deuxième mi-temps bi ñu demee defe naa mi-temps apporté nañu correctif yi parce que tamit foofu waxante nañu dëgg apporté nañu correctif def nañu ay changements je pense que y a un léger mieux dans le jeu perte match moom day métti surtout nga perte nii day métti parce que San Pedro wax dëgg yàlla xalaatoon naa ne tey bés bi ak lu métti dina jël benn wala ñaar dinañ ko gagné suñu terrain. di nag di entraîneur bu San Pedro di Tarek Diani moom muy xam ne nag dafa nag gëstu bu baax a baax équipe bu Jaraaf bu Ndakaaru daanaka ci ay point faible am nag la jaar ngir nag mun a am ndam ci boobu la jongante ñu teewlu ay kàddam tamit ak kii di Soxna Fall. C'est vrai qu'on a bien étudié l'adversaire et on savait dès le début que ça ne sera pas un match facile. dañoo nag étudier bu baax a baax suñu adversaire di Jaraaf bu Ndakaaru bu ñu seetloo ni moom moo nekk équipe bu gën a tiitre fii ci Sénégal jot nañ nag seetaan ay vidéo ci match bu doxoon ci digganteem ak ñi di waa Kano Pilar loolu moo tax tey ñu xam lan mooy point fort ak point faible boobu li équipe naam gagné nañu waaye nag samay joueurs rate nañ ay ñaari occasion yoo xam ne waroon na mën a permettre ñu gën a yokk score match bi yombaloon nag ñëw Dakar am fi ndam Sénégal réewum football la waaye tamit may rafetlu bu baax a baax taxawaay ñaari équipe yi ci bi la jogante. Félicitations pour les deux équipes parce que ils ont fait un bon match. laaj di fàttali nag lu jëm ci wàllum match retour coupe CAF foofu ci Côte d'Ivoire na li ñu ko fas yéene amal ni ki juróomi fan wala nag juróom-benn fan ci weerum janvier Jaraaf nag bu buggee qualifié jëm ci phase de poule faaw nag mu xoolaat taxawaayam am ndam ci kaw ñi di waa San Pedro kon fii la ñuy ndax keppe nag lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. ku la fekk si fët la de nga koy fekk du dal xel bàyyi ñu fàttali nii conférence de presse gouvernement bi nga xam ni ministre bu économie ak finance ak budget moo ko waroon a def ci wetu ministre bi nga xam ne mooy porte-parole gouvernement yor itam collectivité territoriale mu nekkoon 10 heures dañ ko mujj annulé dañu dàq boobu les conférences de presse li ko sabab mooy faatu ku secrétaire général du ministère du budget de l'économie du plan ak coopération di Pierre Ndiaye mi génn àdduna ni ki démb ci àllarba ji ci hôpital principal bu Dakar ndax Covid-19.